waaw salaamaaleykum mbokki seetaankat Annaba TV nuyuwaat ne leen ziaraat ne leen donc bu leen fàtte abonné si seen partage vidéo donc comme ni ngeen ko gisee si titre bi rek duñu guddal dañuy wane nan la ñuy capturer écran sa ordinateur ku nekk xam na lan mooy capturer écran donc nan la ñuy capturer écran sa ordinateur su Windows 10 donc Windows 10 donc li ngay def rek moom mooy contrôle maanaam contrôle donc touche Windows bi li ngeen di gis si écran bi noonu touche Windows bi plus W donc boo bësee touche Windows plus W di nga gis benn espace indil la nii par exemple donc di nga gis coquille sur capture d'écran donc foofu ngay cliquer donc boo cliquer mu indil la zone bi donc xaaral ma indi man li ma bëgg a capture écran ba pare donc par exemple lii laa bëgg a capture écran envoyé ko sama projet quoi sama dossier projet yi document yeeg yooyu noonu donc su ma ko bëggee capture touche Windows bi plus W donc da ngay cliquer bloqué ndoo ñoom ñaar touche Windows plus W après nga bësaat fii nii donc comme ni ngeen koy gisee capture écran bàyyi nii yéen a ngi koy gis nii instant dafa sélectionné lépp yow soo neexee mun nga wàññi taille bi dimension bi li nga bëgg a calculer li nga bëgg a capture par exemple nga wàññi yokku yaay xool rek lii la doy rek par exemple nga capturer ko xool nu mu la doyee nga capturer ko donc yaay sélectionné boofu la ne par exemple lépp laa bëgg a sélectionné quoi su fekkoon dama bëgg a sélectionné par exemple benn côté kese mun nga ko sélectionné da ngay jàpp côté bi rek xëcc donc jàpp beneen côté tamit xëcc noonu nga koy def boo paree si loolu nga def ok su fekkee ni tam da nga bëgg a bind ay texte ay style ay point affaire yooyu noonu yëpp mu ngi ci biir yéen a koy découvrir seen bopp ñun li ñuy soxla rek moom mooy ñun nañ ko enregistré par exemple soo bëggee enregistré nii ngay def su enregistré sous donc nga cliqué boo cliqué enregistré mu laaj la fi nga koy enregistré par exemple maa ngi koy enregistré samay image fu mu nekk donc ma defar nom bi donc par exemple capture donc su ma ko bind tuddee capture ba pare donc ñu xool type bi donc PNG kese la document PNG lay doon PNG yaakaar naa waxoon ne nan lay lan mooy PNG si Photoshop bi donc ku xam yooyu noonu di nga xam lan mooy PNG ak JPEG yu demee noonu ku seetaan leçon yooyu noonu quoi donc suñu bësee capture ba pare suñu bindee capture ba pare rek wala tour buñ koy def tour bu la neex yaa xool tour bu la neex da ngay bës enregistrer automatiquement donc enregistrer donc ñu quitté lii donc ñuy xool suñu image boo xam affaire bi enregistré na donc suñu xoolee affaire bi automatiquement enregistré na avec nom bi nga xam ne moom lañ ko jox mooy capture mbokk bi bu dee jariñu nga ci vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné chaîne partage vidéo yi séddoo kook say ami wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu